ñoom nag ñi lànk moo tax ba léegi yàlla ba muy tudd koor boolewul leen si ma ñëw ñun nag bu ñu ñëwee ñun ñi nga xam ne ñooy ummatu muhammad amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli gis nga doo tàqale kenn ak kenn da ngay jàpp ni ñëpp ay yonentu leen xaj Babacar kon muy benn nga gëm yonent yëpp ñetteel bi mooy nga gëm téere yi mooy kutubu samaawi yi foofu tamit daan fa taxaw téere yi jógee asamaan ñëw ci suuf dafa war nga gëm téere yëpp dalee ko ca yonent yàlla Siisa mooy ku téere njëkk a wàcce ci moom doom la ci aadama maam Xawaa ëmb na ñaar fukki ëmb bu ne ñaari doom la góor ak jigéen ba mu des mennam Siisa moo judd di góor ñu ne ko Maodo lu tax mu ne wa xayru siisin fama taatihi munfaridan Xawaa takrima nuurin xayri muzdaxami lu tax mooy leeru Seydina Muhammad ba mu jógee ci maam aadama Siisa moo ko doom mu ñëw ci biiru maam Xawaa te leer ga du booxanteeg leneen ci benn bi moo tax yëg nga ne Amina benn doom la am mooy Seydina Muhammad kenn jiituwul ko kenn du ko mujj Abdallah muy papaam benn doom la am mooy Seydina Muhammad kenn du yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom moo judd di góor moom sel gis nga leer gi topp ko moo tax moom tamit téere wàcc ci moom mooy ku doon noonu bàyyam di maam Adama léegi nag foofu daan fa taxaw ndax da ngay gis ay nit ñu ne maam Adama du nabiyul mursal laaj boobu dañ koy jot lu bare xam naa ñu profité leeral maam Adama nabiyu la mursal la dinaa la jox preuve ci alquran jox la preuve ci bindu Seydi Hadj Malick watlu alayhim naba ibnay aadama bil haqq is qarraba qurbanan fa tuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar loolu yàlla kan la ko doon wax Qaabil ak Haabil ay doomu aadama lañ gis nga ñaar fukki ëmb yi góor ak jigéen Qaabil ba doom seexandoom bi ñëwee rafet Haabil soxandoom bi ñëw dafa rafet yàlla na ko Qaabil takkal kële Haabil takk kii Qaabil dafa làng na ko sama seexandoo moo gën a rafet moom lay takk gis nga ñoom ba ñu werantee kan moo représenté yàlla ci kaw suuf maam Adama moom la ñu dem Haabil bay sàmm la woon Qaabil moo doon baykat bi ñoom suñu génne waan azaka pour ñu xam ne yàlla nangu na ko xamoo ne xeetu Muhammad rek sallallahu alayhi wasallam ñooy génn asaka jox ko sa moromu nit innama sadaqatu lil fuqara wal masakin ba aaya ba jeex waaye xeet yu jiitu ku génne waan azaka da nga koy teg ci àll bi benn kaw doj su dee safara wàcc na lakk ko yàlla nangu na ko su ko safara lakkul picc yi ñoo koy lekk suy gàtt njaay àll yi lekk ko waaye doo ko jëlaat su ko defee soo ko fekkee rek nga xam ne yàlla nangu ba ñu jëlee seen jaamu yi teg ko safara ñëw lakkul ko de dafa ñëw jël xar mi yàlla du yàq alhamdulilah xar moomu ba maam Ismaila ñëwee ñu war ko rendi wala Isxaqa yàlla daf ne wa faddaynaahu bi zibhin azim xar moomu la yàlla jëlaat jox Seydina Jibril mu indil maam Ibrahima mu rendi ko ba tey ñii tabaskee xam ci mazhabu Maalik. pourquoi nga ne Ismaila wala Ishaq. Seydi Hadj Malick nee na saani zabihayni Ismailu qaala biza annasibu zabhi inda turbatil karam wa qiila Ishaq haza qawlu man nazabu azabhu fi iliya najil mudasaqi ñii dañ ne Ishaq la ndax moo doon xale ñii ne Ismaila ndax moo doon mag moo doon ne wuute bi bëri na waaye maa ngi la bëgg a noppal laajteel su dee Màkka la amee woon Ismaila la ndax moog yaayam Haajara ñoo dëkkoon Màkka su dee Jérusalem la mooy Baytul Muqaddas xamal ne Isxaqa la ndax moog Saarata yaayam ñoo dëkkoon Iliya kon kum ci mën a doon rek xar mañ la joxoon mooy xar bu Xaabil joxe woon keroog. pour plus de précision. moo tax Seydi Hadj Malick indi ñaar ñëpp. indi ñaar ñëpp léegi nag soo kenn du moom de. góor kenn du moom léegi nag après Adama moo leen att jël dëgg la jox ko Haabil kee mer ray ko te sa boobu taxu ñu jël day gudd léegi ci bindu Seydi Hadj Malick pour Adama wax na ne yonent bu yàlla yónni daf ne xuz addama nazala ruuxul amini ala ruslin la wax pour rattibu kay ujisa bi nasmi daf ne la xuz jàppal waaye wax ke mënu ko jàpp kon noo koy def déglu lay déglu mu ne addama limuk li nga xam ne nazala wàcc na ko mooy tippeelu na ko kan jibrilu tuddul turam de waaye ruuxul amini la tudd fan la wàcc mu ne ala rusulin gis nga rusul jam o rasul la mooy ña yàlla solo yónne leen kay ujisa bi nas mi man ma ko woy yàlla fay ñu ne ko si Hadj Malick ñan la mu ne yebbul li aadama jibril wàcce na si maam aadama fukki yoon ak ñaar mais xoolal foofu baatu rusul la jëfandikoo ba muy tudd ma njëkk a tudd maam aadama kon moom jàngale na aadama nabiyul mursal la yebbul li aadama nuunun sumata fali nuuhin suma muusa li ibrahima abdu bami daalun li idrisa isa hazaya adadan walil habibi këddu alfan falaati
xoolal téere yi Siisa moo njëkke Aadama na téere wàccul ci moom waaye doomam la téere wàcc ci moom Siisa ñëw ci Idris Daawuda Isa maam Ibrahim ba ci yéen ci al Muhammad nga gëm nga ne gëm naa téere yépp ndax amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullu amana billahi wa malaikatihi la ci def wa kutubihi kutub jëm un kitaab la soo gëmee alquran te gëmoo tawreet ak linjiil sa gëm matul soo gëmee tawreet gëmoo alquran sa gëm matul kon ginnaaw ba nga gëmee yàlla gëm yonent yi faaw nga gëm téere yi muy ñetti ponk mu des lan malaayika yi am nañu leen tuumaal ne ay doomu yàlla leen déedéet du ñuy doomu yàlla ay mbindeef leen du ñu lekk du ñu naan du ñu takk jabar du ñu nelaw waaye dañuy dee nag ñoom malaaka yi malaaka day dee lu tax bi ñu def yooyu yëpp mooy ñoom ci leer la leen yàlla bind suñu bëgg mooy yàlla sax mënuñu moo tax Haaruut ak Maaruut seen xisa insha allah daañ toog fii gën ko leeral lu waral ñu jaar fa ñu jaar kon nga gëm ne ñoom ay mbindeefu yàlla leen xam nga juróom-benneel bi mooy ban mooy gëm dogal Sénégal nag kenn gëmatul dogal maa ngi yow a ci yem ak Babacar bi gis nga nit ki bés boo ñuulee nga dem jëndi diw sensé sa der gëmoo dogal yàlla lu dogal si yow nangu rek bés boo demee fexe ba def sa bopp góor jigéen ngir am gëmoo dogal bés boo defee ba bokk ci faramason gëmoo dogal ngir alal kon yàlla dogal bu mu teg ci yow nga nangu ko allah fardama yaqdir illahu bi mulkihi fa fihi ridaman bil mutii yusibu moo dane wa maa yafalu lhaadil jamilu bi xalqihi fa zaaka jamilun yartadihi munib nee na ko ragal yàlla soo koy wër ñu naa mu ne jàppal ko nangu dogal yàlla gis nga juróom-benn yi su dajee si yow yàlla ne yaa moom yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñu juróom-benn mbir yi dajee si yéen ñu ne am mu ne kutiba alaykumu siyaamu ñu taxaw si baatu kutiba xam kutiba lu fi mooy farataal waaye dañ koo ràkk baal lu fi nekkoon mooy kataba laahu alaykum siyaama shahri ramadana loolu ma fa nekkoon